loi moo ni nañ génnee Barthélémy Dias Assemblée nationale te Bassirou Diomaye Diakhar Faye keroog mi def serment am dafa waat kanamu Sénégalais yi ni li lépp lu mën a tax ba loi ñoŋ ci réew mi moom dina ci ànd nekk te dina ko def ak ku mu mën ci nekk moo nekk njabootam wala ba ngi nekk njabootam kon mu def serment boobu ba pare tey di def contre serment boobu moo tax li nga xam ne tey loi teg na ko ci kawam ni képp ku nu condamné mënutuloo nekk député loolu wax dëgg fa yàlla c'est grâce loolu moo tax ñu génne Barthélémy Dias Assemblée nationale mais ñaareel ba mooy Assemblée nationale seen biir te am lu tudd rek. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokku internet yi ñu suivre si Combat Argent TV tey ñoo ngi ñëw ak yéen ci actualité bi nga xam ne tey ji mu ngi topp diggante article 77 bi nga xam ne mu ngi topp Barthélémy Dias ginnaaw bi nga xamee ne Ngagne Demba Touré génn na ci def ay leeral ki nga xam ne mooy Bilal Diatta moom it def na benn sortie bu musclé si kaw ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias moom Bilal Diatta wax na ne Barthélémy Dias warkat la manipulateur la te problème bu am bokkul si amnistie bi parce que amnistie bi mi ngi dépendre si ñi nga xam ne ñoo ngi bokkoon ci depuis 2022 te Barthélémy Dias moom problème am depuis 2011 la te wax na ne Barthélémy Dias chaque jour mu ngi xëy di saaga mémoire ki nga xam ne mooy Ndiaga Diouf te xam nga ne Ndiaga Diouf boobu noonu nit la koo xam ne dafa làqu kon na respecté ay waajuram ay xaritam ak ay jabaram na bàyyi xel loolu noonu moom mi nga xam ne mooy Bilal Diatta nañ dem déglu ko après ñu ñëwaat. règlement intérieur mais règlement intérieur boobu tamit ni loi bi tënkoo noonu règlement intérieur bu tënkoo tamit ni képp koo xam te ne condamné la fermement mun loo nekk député article yaa ngi fi règlement intérieur baa ngi fi lépp mun naa la génn jox nag bu ngeen bëggee léegi incha allahu rabbi mais li tax mu am manipulation dafa wax ni moom du moom kese lañ condamné le président Ousmane Sonko il a été condamné ba pare mu nekk député ba xëy démission joxe postam ñu wax ni loolu mooy manipulation Barthélémy Dias noppalul ndax fi ay borom xam-xam fi ne président Ousmane Sonko dañu àtte ko ci tappale ba tëj ko mais am beneen tappale bu ñu def nii ci amnistie à partir de 2021 ba 2023 képp koo xamante ni condamné na la excuse-moi 2020 ba 2024 képp koo xamante ni condamné na la ci loi amnistie condamnation boobu teggi nañ la ko. moo tax président Ousmane Sonko mën a dem voté ji moo tax président Ousmane Sonko mën a nekk candidat moo tax président Ousmane Sonko nekk député mën a valable mën a légitime parce que li ko tënkoon ci tappale ba tëj ko loi am na si moom moom bugg ko nag dañu njaboot bu leen ko voté ndax ñii ñu ñàkk seen bakkan ci loolu moo war tax bu kenn voté loi am na si boobu moom contre ko catégoriquement mais c'est même loi boobu lañ dugg Macky Sall dugalaat pour moom mën a nëbb rey ñu fi rey ak crime yi fi def ak tappale yi fi def ni léegi à partir de 2021 ba 2024 képp koo xam ne tappale woon nañ la ba tey loo am na si boobu lañ toppee woon loo am ne dindi na ko kon topp dina ci dara kon condamnation Ousmane Sonko Barthélémy Dias loolu la ko dindi boo ko xamul ñu xamal la ko tey kon moom valable na mu nekk député bu légitime normal na mu démission jox ku ko neex parce que ci loolu lañ demee bis mais ñaareel ba mooy nga defaat beneen manipulation ni waaw Pape Djibril Fall am na li nga xamante ni tey yow yaa ko jox poste bi parce que am na jot am na temps mais du dëgg encore une fois mon frère Barthélémy Dias je suis vraiment désolé Déthié Fall moo démissionné moo tax Pape Djibril Fall mën a nekk député mais boo manipuler nit ñi ni leen yow yaa démissionné am na amoo jot am na jot moo tax mu nekk démissionné loolu beneen mensonge la tàmm nga ko nag mais da nekk indi benn par benn pour nga comprendre que ni Sénégal dañ la jéem dañu génn ci yow. parce que xeetu manipulation yi mënutul jàll fii c'est fini kon Déthié Fall moo démissionné moo tax Pape Djibril Fall ma nekk tey député muy lu leer mais li ma gën a metti man ci Barthélémy Dias mooy bokk na ci mu ni yow naka nga mën a taxaw ngeen yaa tiire am ku ci ñàkk bakkanam kooku dee mu tudd Ndiaga Diouf ñu condamné la ci Ndiaga Diouf bi depuis 2011 nga ko rey ci li ñu wax ci li ngeen tiire nga ci li tax dee am bokk lu ñuy wax ci loolu 2023 décembre 2023 taxawaat ñu condamné la ci loolu kon boo ko ci amnistie bi
parce que yow sa procédure 2011 a commencé muy 12 ans ci lii 2011 ba 2023 12 ans la kon yow mënuloo bokk ci amnistie parce que amnistie moo ngi commencé ci 2021 ba 2024 yow la nga def nag ñu teel koy toppee moo ngi commencé ci lan ci 2011 nga ñëw 2012 la tribunal le cour suprême condamné la définitive condamné la moo tax confirmé condamnation bi moo tax mënoo bokk amnistie kon mënuloo nekk député mais bu fekkee am na benn quelques manipulations yooyu def population yi di ko def askan bi di ko def journaliste yi fay gaaf dafal nànk fii mooy Sénégal gisoon nañ ñu la ëppoon ay arsenal fuuf kon ñu lébu yëpp nag dawee tey dal topp si gis nañ ku ne daw na day ñëw jël jàppale si xeex bi mais ñoom nañ noppalu parce que ñun Pastef ñun duñ sañuñu ko ci àdduna mukk jaay nit ñi arrogance mais sañuñu tamit jaay bépp benn Sénégalais bi gën a ndaw di ko teg injustice ndax xam nañ la mooy injustice ndax dund nañ ko métti suñu trop mais métti xool Sénégalais métti suñuy waaju métti suñuy soxna métti suñuy doom kon naka lañ mën dundee lu métti loolu ba pare di ko teg nit kon baat nañ la waxoon ci dëgg ñu dund teg injustice mukk ci àdduna billaay léegi moo ko tax ma xeexal la bañal la ko mais parce que da nga nekku ci dëgg te waxuloo nit ñi dëgg loolu mooy problème bi mais li gën a garaawaat mooy naka la Ndiaga Diouf mën a deewee ci deeween bu méttee noonu mais nga koy bàkkoo mais li ma gën a métti ci bàkkoo bi chaque jour yow yaa ngi insulter mémoire am amuloo conscience que ni nit moo faatu quoi nit moo dee amuloo conscience que nit ku dee la toppee ba condamné la ci loolu Barthélémy Dias amuloo conscience que ni ki ngay saaga chaque jour mémoire am ay waajuram ay mbokkam ay magam ay rakkam ay jigéenam ay xaritu soxnaam ñoo ngi lay xool bët te chaque jour nga insulté mémoire Ndiaga Diouf ba kañ moo tax léegi dal ni xamaloo lan la si je parle en bon français c'est le karma de Ndiaga Diouf moo la topp te karma moom du la bàyyi mukk ci àdduna parce que bakkan dafa fort dafa sacré nit dañ ko war a protéger nit dañ ko war a fonk ba pare nga ñëwaat dem Saint-Louis tama li ma jaaxal Barthélémy Dias buy def yenn yi dafa am fu mu koy defee ak ñu mu koy def parce que man fekk naa ko Tambacounda wër naa ko fépp mun ma fexe ba gis Barthélémy Dias bët bi muy dem tribunal ma wax la yéen journaliste yi dafa bàyyi otoom jël benn oto bu giri la dugg bu dem tribunal mooy mais même ko interroger dama leen nga xool vidéo mu ngi loxo parce que nag jour bu ma dagee na ma xam dagee naa génne te lu ma ci def nag loolu jot ma ko wax sax ci fii ci kanam média yi mais xam naa la may wax lan la mais war nañ fépp Barthélémy Dias mu ñu fexe ba teg ko bët dama ñuy journaliste yi ku gis Barthélémy Dias na ñëw mu mel ko sànq na mu wan fu mu nekk journaliste yi ñoom la gën a jàll nag gisuñu ko heure yi ma def nag war naa ko fépp mais na fàtte wër baar yi boobu mën naa dem wëri baar yi na xëy na ma fekk ko foofu mais li ma gën a metti li mu def Saint-Louis fekk maa ngi Italie mu dem jël doomu jàmbur kooku moom nee na day bàkkoo rey ndax nee na moo di am ci xeex bi yëpp dayul dafa am dañu moo si war tege moo ko wax vidéo yaa ngi fi mu ngeen ko xooli waat mais mu dem Saint-Louis ngeen génne waat vidéo Saint-Louis bi niñ duggee ci magasin wu jàmbur jël nit dóor ko ay jaasi ba dara tam tuuru amuloo ci waat conscience nga continuer di bàkkuwaat nga continuer naan nga Barthélémy Dias fait gaffe s'il vous plaît ma demande pour une dernière fois parce que nit dafa sacré nit du mala nit waruñu dër ko rayee ni nga koy bàkkuwee mais waruñu tuur deretam kon ni nga koy bàkkuwee arrêtez loolu s'il vous plaît parce que trop c'est trop ndax dañ ni nul n'a le droit de faire la loi tant qu'il y a la loi Barthélémy Dias dégg naa la ngay song ministre de la justice dégg naa la ngay song ministre de l'intérieur man de Pastef laa bokk mais maa leen giñal yéen sénégalais yi ci baatu billaahi wallaahi wa tallaay musuñu gis ministre bu autonome kon le ministre de la justice ku autonome la ku gëm boppam ku respecte boppam kenn mënu ko dugal ci loo xam ne tey nekkul loi moo tax ñun bi ñu ko nommé Pastef gisoo kenn ci Pastef ku jug ni kii war ñu ko fal te xam ngeen ñooy parti bi gën nekk ay hardcore ñooy parti bi gën nekk ay révolutionnaire déglu ngeen ko mbokk yi kooku mooy Bilal Diatta nekk maire bu Kër Massar yooyu la kàddu la indi tey foofu la ñuy yemale information yi
di leen joxaat dig daje ci beneen information incha allah di leen wax ngeen continuer di abonné si suñu chaîne bi di Combat à Temps TV te ngeen activer cloche bi pour yeneen vidéo incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah